alhamdulillahi wasika wasi Cheikh Ahmadou Bamba neen alhamdu mboolem xeeti cant yépp lillahi ñeel na yàlla allazi mi nga xamante yu jaas yi dana fay man asana bil xayri wal mafaasi man ña nga xamante ni axsanu rafetal nañu bil xayri ci ak yiw wal mafaasi ak ci ak texe alhamdulillahi allazi kafi Cheikh Ahmadou Bamba neen alhamdu mboolem xeeti cant yépp lillahi ñeel na yàlla allazi mi nga xamante yu jaas yi dana fay man asana bil xayri wal mafaasi man ña nga xamante ni axsanu rafetal nañu bil xayri ci ak yiw wal mafaasi akub texe alhamdu xeetu cant yëpp lillahi ñeen na yàlla allazi mi nga xamante yu jaasi dana fay man ña nga xamante ni axsanu rafetal nañu bil xayri ci ak yiw wal mafaasi akub texe wa wasalawaatu akub dal teralam moom yàlla ala tihaati yàlla nekk ci nga xamante moo yittewoo boromam nen wa ali ak waa këram wa sahabi ak ay saabaam alhudaami ñi nga xamante ñi kat ay ñoo nekkoon ay surgaam nee na hëza yëgal ni nag li ma tax a jóg wa inni man Cheikh Ahmadou Bamba al yawma tey jii zori daahi borom ngërëm laa nee na wazo mahabbatin te borom ak cofeel laa nag li haulaahi ngir ñi nga xamante ñoo ma daan liggéeyal nee na li zaaka ngir loolee nag xultu wax naa man ahmadu taaliban may aji sàkku minal karimi ci yàlla mi aji tedd gi nee na jaza mu fayal ma leen moom yàlla bi jaahi ci darajaay zil jaayi ka nga xamante mooy borom daraja gu màgg ga ñu ñool màkka alxazim may aji màgg gi yaa rabbana woonaa la yow borom bi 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 yaa hibbana yow sama soppe woonaa la ne salli yàlla na nga dolli julli ala xayri waraa ci ngën gi mbindeef nag laa wax muhammadin di muhammad nee na wa ali ak mbokkam mahasiya bi ànd koog nag ñi nga xamante ñooy ay sahabaam alhubbadi ñi nga xamante ñooy jaamukatu yàlla ya